quatrième produit mooy bi ñuy wax SNC mooy soin neuron care mooy lan produit bi moom dafa ñëw pour dundalaat suñuy neex parce que problème mu neex day sonal ñu bari ay problème neex mooy di sax nit ki di am problème li ñuy wax problème neurologique problème cérébral problème cardiaque problème mu naax problème mu gis-gis bu leer su dee diabétique yi ñoo am rétinopathie diabétique yooyu yëpp parce que neer yi ñoo fonctionné tul léegi nag neer yi pour ñu fonctionner il faut ñu am aliment bu baax moo tax Super Life defar SNC bi mu nekk produit bu mucc ay boo xamante dafa am ay ferñeent yoo xamante pratiquement soo duggee ci net bi ba gëstu ko di nga xam gis ne ay ferñeent yu baax la comme lutéine bi ginkgo biloba bi yooyu yëpp tey jii nii ay produit la yu ay ferñeent la yu baax yoo xamante ne tey dañuy dundalaat suñu neer yi ba mu normal te sa neer su normalé nag lépp normal parce que neer moo yor courant ci nit day mel ni sa courant oto su amul courant lampe yi duñ tàkk sa kër su amul courant lampe yi duñ tàkk par guddi soo neer ngay taal donc tey neer yi dañoo laaj tamit ñu dimbali leen dundal leen parce que ay milliards neurones nga am léegi nag bu ci dem dootul ñëw loolu soo amul alimentation bu baax dara du régénéré moo tax produit bi nii pour loolu la képp ku am problème bët problème kii maanaam tey problème xel ay mooy naax nga war nga bañ a naax yu yëpp tey war nga utiliser produit bi ak yeneen ak yeneen na lañu jëlee produit bi da ngay jël benn sachet nga def ko ci ndox yëngal ko ba mu seey ba mu jeex nga naan ndox bu bari loolu lañ koy jëlee mën nga jël benn non autant pour moi bii da ngay jël benn sachet xam naa ñu yóbbee ne may bëgg a jumloo fii da ngay jël benn sachet nga sotti ko sa kaw làmmañ xam nga STC30 suuf làmmañ ngay def bii si kaw làmmañ nga koy sotti soo ko sottee ci kaw làmmañ nga naan ndox bu bari mën nga ko def benn ba ñaari yoon par jour soo ko defee di nga sentir ne sa neer yi day baax ñi nga xam ne luñ teg fàtte ko soo tegee sa caabi oto fii sax di ko wër soo tegee sa kal bi di ko wër loo teg fàtte ko soo jël produit bi dootoo fàtte dara sa mémoire bi normal lay def donc muy ay produits yoo xamante ne produit yu wér la moo tax am nañ ay lijaasa yu wér moom lañ tuddee certification ci tubaab certification yi nii am nañ mboolem xeetu certification suñ ko mën a wax c'est-à-dire bokkul sax comme su fekkoon Afrique fii lañ defaree produit bi ñu baal ma ñun ñëpp africain lañ mën nañ am ay doute mais yi ñu defaree ay Malaisie États-Unis am na ñoo xamante ne ils sont tellement engagés dañuy vérifier ndax sa produit wér na bala nga koy def ci marché bi nit ñi di ko jëfandikoo kon donc mboolem saytu bu nekk gars yi saytu nañ ko xam ne produit wér la xam naa tax su fekkee am na ñoo xamante fii mi ngi IFAN mën nañ jël produit tamit dem gëstu dinañ gis produit ferñeent yi ma amul fenn li mooy certification mooy lijaase yi ñu jox muy ay lijaase yu wér même ISO 9001 Super Life am na ko donc muy produit mucc ayib